damay wàcc ci suuf waaw woowi imaam léegi nii mu may la jabar léegi nii ñu muur ko léegi nii ma doo sëy léegi nii bu yeggee ñu jébbale ko mu fees teel lii daa wax. baal xale yu góor yi nga concentré wu dimbali sa yaay ji jigéen ka nag te jigéen mooy tontu ndayam yaa ngi may dégg. waa kër ma day neen dañ fi bouger centimètre ni may leen jabar muur mu sëy si pareegul ba tey de ah fu mu jëm yëkkati 10 millions moom. kookal la kookal lañ ko dox noonu 10 millions yi nii. sa papa bu doon nii ngay def sama yaay la doon def sa yaay dina la neex waaw du la neex xool ko si ñun nag noonu la méttee si ñun sonal nga ñu ba si kanamu yàlla. rakki bu ko lii dalul woon rek ma xàcc li rek ëmb rek moo ma ci jaaxal. ban ëmb yaay rakki retard de règle sax am ko waxuma la ak ëmb. sëy moom waru daal la rek buy dagg day bette te yàlla nag tuddoon na ni boo fi amee njaboot kii da ngay demaat man ngay ñaanal. laajuma la yow kan moo la laaj. yow sëy rek ba dee ndax doomu sëykat nga. saytaane nga duukat nga naa fekk nga te ku am jot nga yow mënoo yërëm sa bopp nga toog sa néeg. li ma la wax dégg ko dama ne buumal sa doom yi ngeen ànd dem ca biti. ñun ay dogal ñu bu dee yow gor nga ñun garmi lañ bëgg nga ñu génn sa kër tey ngoon du ñu fi fekk dañuy génn léegi jug leen ngeen dajale bagage ñun ñëpp ñu génn kër gi. man sa jooy yi di niru yu jësit yëngal lu ma lu toll nii tarfatal ay ni